salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sénégal dañu dellu si waat fii ci Kaaba gi suñu ité yëpp tey doonoon ñaanal jàmm ñëwaat suñu réew muy Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ak salaam suñu njiit yàlla defal leen jàmm ak salaam le président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ak juboo ci seen biir ba fu ñu bëgg yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa yóbbu ko sax fu kawe seen njort jàmm ci la lépp xecc bëgguñu seeni noon ree leen te ñoom ñaar ñii tey ku dem ba jàpp na yow yaa gañe sa moroom kon Sénégal ñàkk na ndax da ngeen a war a ànd gañe te yàlla bu ngeen ànd daal ñu leen di ñaanal nag ngeen xool ci Serigne Touba bañ ko tooñee kompaloo ne dafay xeex nguurug tubaab gi génne ko ci réew mi juróom-ñaari at ba mu ñëwee dafa baal tubaab boobu muy noon boobu yonti yàlla Yuusufa ba ko ay mbokkam jëlee sànni ko ci teen ba ndax di ko fiire ndax yaakaar na dina leen kawe ñu jëlee ko fa yóbbu ko génne ko réew ma yóbbu ko ba Égypte muy Misra jox ko buur ba jaay ko buur ba soxnaas buur ba da ko doon sàkku ba mu demee ba xam ne la mu koy sàkku mooy na mu tuumaal ko ne ko yaa ma doon sàkku ñu tëj ko ci juróom-ñaari at ba mu génnee dafa baal soxnaas buur ba mu génnee dafa baal ay mbokkam yooyu ko sànni woon dafa leen ñoom ñëpp ay xéewal sang bi muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy tey bërëb bii ñu nekk tey li waral coow li muy lislaam ji jub te taxaw ni temm te duutul fay ba mukk ba faw lislaam ji fii la tàmbalee woon waaye nit ñi dañ doon complot di xeex sang bi fexe ba di ko faagaagal ba mu génn réew mi ba dem Medina waaye ba mu fa defee fukki at ba ñëwaat fii ànd ak doole ju mat sëkk mën a fayuwut dafa baale kon nag suñu njiit yi muy Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu leen di ñaan ngeen gestu xoolaat histoire baale leen bu ngeen baalee ci kanam rek ngeen di jëm waaye juboo leen bu ngeen jubooy Sénégal ci kanam rek lay jëm jàppoo leen xam ne seen ndam yéen ñaar ñëpp mooy Sénégal defaru Arabie Saoudite gii boo ko seetloo ca ginnaaw ay siècle bekkoor dong moo fi amoon ay montagne fi nekkoon tawut gàncax amu fi waaye yàlla nungu na seen ñaan suñu ñaam maam Ibrahim def ay xéewal yu dul jeex tey or bu dul jeex nga fi alal ju dul jeex nga fi waaye Sénégal nag ci waxtu yu mel noonu lañ toll ak lu ñu dundoon démb lu mu metti yaakaar am na ndax suuf saa ngi nii pétrole génn na fa ak yeneen xeeti alal ngalawaay bu ñu ko yàq ci ay wax ay xeexoo ay ngiiroo ñaawo ñu ngi wax di ŋaayoo yàlla nañu yàlla defal sutura ñiy wax di bind muy journaliste ak lu mu munti nekk na ñëpp bàyyi safaan tey wax lu rafet tey bind lu rafet te jàppale nguur gi nga xamante ne ñoom la fi yàlla teg ñu jubbanti fexe ba réew mi jëm kanam waaye nguur gi nag ngeen baale comme ni ma leen ko waxee woon ña fa jiitu woon ak lu ñu munti yàq ak lu mu bari ak lu mu doy waar defar nañu bu ñu fàtte la ñu defar te buñ ko suulu nañ taxaw ci lañ defaroon jéem koo yokk lañ yàqoon ñu jubbanti ko réew mi jëm ci kanam jàmm rek moo fi xaj yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Muhammad Rasulullah yàlla nañ yàlla defal jàmm defal ñu salaam defal ñu ak juboo suñu biir ba lii nga xam ne xéewal yi yàlla may ñu ko ñu mën koo jariñoo te ñu bañ a nekk du xiiroo ka ŋaayoo suñu biir ba lépp di yàqu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di am yaakaar ne di ngeen dégg wax ji ba teg lépp ci suuf juboo njiit yi ci kaw juboo ku ne am loo bàyyi ñi ci suuf ñi population bi juboo ku ne am loo bàyyi ñu baalante ñi faatu woon
ci li weesu yal na yàlla xare leen aljana ñi faatu woon ci xeexu Badar ñooñu ñàkkuñu de kon jàpp leen loolu ñu am yal na yàlla defal ko xale yi nga xamante ne nii ñoo faatu ci diggante 2021 ak léegi ñu ngi leen di ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Cheikh Bamba Dioum moo leen doon defal waxtaan di ñaan yàlla ci kaaba gi